mbokk yi ba tey di wëyal li nga xamante ne mooy wàccaayu anniversaire bi 3e édition bu Serigne Moussa Seye comme niñ koy defee ci suba ba léegi tey nag ñu ngi woot fii encore Guédiawaye nar ci waat seet si waat beneen tout tànk bi nga xamante ne mooy Baye Moussa Touré comme ni ñu ko defee ci Serigne Khadim defee ko Serigne Abdourahmane tey nag dañuy ñëw fi nga xamante ne mooy Baye Moussa daal di koy fas yéene rek waxtaan ak moom yëgal ko bis bi comme ni ñu ko yëgalee yéen tout tànk yi ànd ak Serigne Moussa Serigne Moussa bu ko defee dañuy dugg ci biir rek daal di gis nga xamante ne mooy Baye Moussa. بجبر على ملذنني سلم ñu ngi leen di jaajëfalaat bu baax internet yi waa kër Serigne Moussa Seye TV ñu ngi leen di jaajëfalaat bu baax di rafetluwaat ànd bi ba tey di wëyal liggéey bi rek ñu nekk ci wàccaayu li nga xamante ne mooy le 30 janvier di anniversaire u Serigne Moussa Seye 3e édition bi comme ni ñu ko doon defee ci suba ba léegi di wër tout tànk yi nga xamante ni ñoom la duppee bés bi gis nañ ni dem nañ ci Serigne Abdourahmane Diarra jógee fa dem ci Serigne Khadim Silla ñu ay tout tànk di yëngu ci xasida yi nekk ak ay jàmbaar lool macha allah tey nag ñëwaat fi nga xamante ne moo di Guédiawaye fekk si waat fi beneen tout tànk boo xamante ni moom tamit mu ngi doon jàmbaar di bay waaram ci xasida yi muy Serigne Moussa Touré di ko jaajëfal bu baax di ko ziar bu baax di ko nuyu di ko ñaanal suñu borom defal ko tawfeex Serigne fekk fi nga xamante ne tamit mooy daara ji mu nekk di fi jàng ñu fekk fi jëwrinam ji di Serigne Aliou Niang ak fekk fi nag ñëpp ñi nga xamante ne rek fekk nañ leen ci daara ji ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di leen jaajëfal bu baax di am mbégte bu baax a baax ci dalal gi nga xamante ne dalal nañ ñu ko Serigne Aliou ñu ngi lay ziar bu baax di la nuyu di am mbégte bu baax ci teew gi di la bàyyi nga nuyu ak ñi nga xamante ne ñu ngi lay seetaan. salaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziare di rafetlu jotaay wi di rafetlu tamit xalaat bi nga xamante ni soppay Moussa Seye xalaat nañ ko di ko defal at mu ne di fàttaliku bis bi nga xamante ni la gën a woon àdduna ci naka lañ koy fàttalikoo mooy alxuraan ak xasida ak tur yàlla bi ñu demee ba xalaat nag di ko yaatal ba est si daara ji nga xamante ne moom lañ dëppee Serigne Saliou Mbacké ñu est fii ngir moromam moo xamante ni dañoo bokk waar wi di si yëngu muy xasida yi di Alhaji Moussa Touré ñu loolu ak mbégte rek lañ ci am bu baax a baax a baax a baax di jaajëfal gaa yëpp rek di leen wax ni nii kese la ndax nit moom mënut a ñàkk yëngu yàlla moo bindee àdduna noo xamante ni nit faaw mu yëngu ndokk yàlla nag bi seen yëngu-yëngu yëpp lu ci ëpp doonee jàng xasida kon am na rafet njort ci yéen bu baax a baax a baax a baax a baax di ziaret Baye Djili di ziaret seen mbay maraaxib mii di sama wëlër di sama lépp nga xamante ni lu ma mës a nekk rek du ma tourné gis ko di amaan mbégte bu baax a baax ndax damay gàttal rek am leen lu ma seere ci sama jëwrin di Moussa Seye maa ngi koy junj léegi gars yi ne leen Moussa mii nga xam ne turandoom la dama naan ko saa su ne du fekkee war ngaa mën a gis koy roy rek jaru ngay sori ndax doo xoolee si Moussa Seye at doxinam rek at fi mu es si xasida yi rek doo xoolee rek war ngaa mën a góorgóorlu bu baax a baax a baax teg ko si kanam ngir di ko roy loolu it laa koy digal saa su ne at waxtu su ne kon Moussa Seye ñoo ngi lay sant di la ñaanal li nga am li nga bëgg si xasida yi ak li nga yéene yal na la ko yàlla defal sama ànd ak lu kawe njort sa nga ànd ko say waajur ak mboolem soppe yëpp ci barkeb alquraanu karim barkeb xasida yi jërëjëf bëgg nañ lool sax. jërëjëf Serigne Aliou ci kàddu yu am solo yooyu ñu ngi lay jaajëfal bu baax di amaat mbégte bu baax a baax ci teewaay bi maa ngi den ak ki nga xamante ne mooy Serigne Moussa Touré moom mi nga xamante ne moo waral suñu teewaay tey fii Serigne Moussa ñu ngi lay ziar bu baax di la nuyu di la bàyyi nga nuyu ak ñi nga xamante ne ñoo ngi lay seetaan. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jullit mbokki taalibe yi maa ngi leen nuyu bu baax di leen ziare di jiital si nuyoo bi tamit sama jëwriñ nii sin mbay maraaxib ak sin Aliou Niang Baye Djili maa ngi lay ziare bu baax di ziare tamit Serigne Moussa Seye di waajal tamit bisam bu muy def le 30 janvier maa ngi koy ñaanal bu baax kañ di ko wax moom suñu jëwriñ la si moom la ñuy roy ndax moo ñu jiitu si xasida yi suñu amee roykaay rek moom la war a doon si moom la ñuy roy maa ngi leen jaajëfal bu baax di leen ziare bu baax yéen ñëpp. jërëjëf sëñ Moussa yow tamit ñu ngi lay ñaanal bu baax a baax lépp loo xamante ne rek am nga yéene liggéey ko ci xasida yi suñu borom defal la ko comme ni nga ko bëggee ci barki Cheikhul Khadim sëñ Moussa dañ lay bàyyi rek comme ni ñu koy defee à chaque fois nga wax tey li nga xamante ne mooy sa teewaay ak moo la tax a jug ba tey nga teew fii ne ci daara ji fekk ci ki nga xamante ne mooy Serigne Moussa Touré. wa auzu billahi mina sheytaan rajim bismillahi rahmaani rahim mbokk jullit yi ñu ngi leen nuyu baax di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay di ziar baax sama jëwriñ bi sama waajur yi di ziar baax di ziar baax sama jëwriñ si Moussa Touré maa ngi koy ziar baax di ko ñaanal jàmm
ak tawféex di ko wax mu gën a góorgóorlu baax si xaside yi ndax yoonu ndaw moom boo ci nekkee seytaane dalay soxla te dañuy soxla lool sax mu gën a góorgóorlu bu baax a baax incha allahu rabbi. jërëjëf sëñ Moussa am na solo tey nga teew fi nga xamante ne mooy Géejawaay seeg sëñ Moussa Touré nar ko yëgal bés bi ana yan kàddu nga koy dénk pour li nga xamante ne mooy jëm ci wàccaayu anniversaire bi nga xamante ne ñu ngi ko war a amal le 30 janvier. waaw maa ngi koy dénk di ko dénk waa daayira bi yëpp di leen ko dénk incha allah di leen wax bis bi seen bisa incha allahu rabbi loo leen si deful lekk si yéen la incha allah. macha allah am na solo sëñ Moussa nga dégg li nga xamante ne moom la Serigne Moussa Seye wax ni tey bisam bi daf ko tuddee tout tànk yëpp waaye bu ñu nee tout tànk yëpp tey nga bokk ci ñi nga xamante ne tey ñëw na seet si la fii ana ban yëg-yëg nga am ci li nga xamante ne jël na bis bi duppee leen ko yéen tout tànk yi. waaw kontaan naa si lool kay bég naa si lool li wax Moussa Seye moom suñ jawriñ la moom bu jëlee anniversaire am tuddee ñu ko ñun tout tànk yi dama siy bég bu baax kay bég naa si lool. ay ca ana naka nga xëy waajalee ak ñan nga ciy woo tey ñu ñëw comme teew dañ la duppee bés bi. waaw ñu ngi koy waaj de woo naa si soppe Baye Moussa Touré yëpp maa ngi si woo ñoom ñëpp ci bis bi woo naa si ñëpp kañ ku si mën a teew rek na si teew incha allah rek. macha allah am na solo comme noonu ko waxee rek mu ngi ciy woo ñëpp soppee Baye Moussa Touré yi ñu ngi leen ciy woo ñoom ñëpp comme ni mu ko waxee Aïcha Baye Moussa comme ni nga wootee nag dañ lay bàyyi nga barkeeloo benn boo xamante ne ku ko dégg rek dina am tey yéene ñëw déglu si Baye Moussa Touré ci bés ba. bismillahi rahmani rahim. ya abdullahi qul bismillahi hamdan lillahi dogal di karna ya abdullahi qul bismillahi hamdan lillahi dogal di karna bur yàlla mooy buur nguuram ga mooy nguur waxam jëmu wóor dogal bi way na kuy jooru joorul kuy daanu daanul kuy jooyu xaajul jooy dëgg jot na ki daal di Baay Saal ñeme su ko jaal ka fawqal rijaal ji nim bi dem na ki daal di Baay Saal ñeme su ko jaal ka fawqal rijaal ji nim bi dem na duy gént duy na ñeme su ko wax ma dégg ñuy jooy wax waay Sëriñ Saaliw dem na dem de bu doon jaas Madina am saas waaye dem du jaas Yonent bi dem na dem de bu doon jaas Madina am saas waaye dem du jaas Yonent bi dem na Noohin ma dundoon junni bu tolloon Adama sañcoon àddina dem na Yonent ya dikkoon fii lañu romboon ñoom nañu tolloon ñoom ñëpp dem na ku julli woon géej Bamba lay laaj borom da ko laaj mu wuyu ji dem na kuy jooru joorul kuy daanu daanul kuy jooyu xaajul waay Sëriñ Saaliw dem na
subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun wa salaamun alal mursaliina walhamdulillahi rabbil aalamiin. macha allah Serigne Moussa njàng mi am na solo lool ñu ngi lay ñaanal yow tamit suñu borom defal la tawfeex ak taysiir ci barke Cheikhul Khadim ba fépp foo xamante ne rek bëgg nga àgg ci xasida yi rek suñu borom kàttanal la ba nga àggale sa sago Serigne Moussa ak lan ngay tàggatoo. waaw ñu wax ne rek bëggati nañ ndax Baye Moussa moom daa nekk suñu soppe ñu koy ñaanal bu baax yàlla guddal fanam wéeral cëram barke borom Tuubaa di tàggatoo bu baax di leen yégal incha allah la 30 janvier ñu bàyyi si xel bu baax jërë ngeen jëf. jërëjëf sëñ Moussa ayca Baye Moussa Touré looy tàggatoo. waaw bëgg naa lool maa ngi leen nuyu yéen ñëpp di leen ziare waat bëgg naa lool kañ Serigne Moussa Seye moom ñëw fii nii teewlu si man ñëw fii nii pour yëgal ma bisam bi dama siy bëgg lool dama siy kontaan lool. waaw je bis ba kañ maa ngi si woo ñëpp soppee Baye Moussa Touré yëpp maa ngi ko si woo maa ngi si woo ñoom ñëpp kañ di ko ziarewaat bu baax di ko wax ni bëgg naa lool kañ. jërëjëf macha allah Serigne Moussa Serigne Aliou ñu ngi leen di jaajëfal bu baax kon ni mu ko Serigne Moussa waxee rek di leen jox rendez-vous le 30 janvier incha allah. ba tey mbokk yi di wéyal liggéey bi nga xamante ne moom la ñuy woy amal ci suba ba léegi di wër tout tànk yi nga xamante ne ñoom la Serigne Moussa duppee bés bi mu di anniversaire le 30 janvier bi nga xamante ne moom lay waajal duppee ko tout tànk yi tey nag yaakaar naa ci suba ba léegi Serigne Moussa ñu ngi ànd di wër ñi nga xamante ne ñooy tout tànk yi tey nag yaakaar naa ñu ngi fii ci gàddaay ki nga xamante ne mooy Seydina Omar Thioune Xasaayit bokk ci kenn ci tout tànk yi nga xamante ne moom nga duppee bés bi ñu war a ñëw seeti ko bu ko defee dañuy dugg ci biir rek daal di koy xool moom Seydina Omar ci Moussa ba sonné rek ñu xool بكتاب زاغ الهدى بانتفاع أشكر الله زوال بانتفاع بكتاب زاغ الهدى بانتفاع mbokk yi ñu ngi leen di jaajëfal di rafetluwaat ànd bi ba tey ak seen ñi nga xamante ne ñooy waa kër Serigne Moussa Seye TV di leen jaajëfal bu baax a baax nag comme ni ñu ko nekkee ci mouvance bi ñu doon dox ci suba ba léegi rek muy préparé li nga xamante ne mooy anniversaire Serigne Moussa Seye bii di amal le 30 janvier yi nga xamante ne mooy 3e édition bi ren nag bisu tout tànki la comme ni ñu koy waxee ci suba ba léegi gis ngeen ne dem nañ seeti ki nga xamante ne mooy Abdourahmane jóge fa dem Serigne Khadim dem nañ ci Baye Moussa Touré tey nag ñu ngi waat fi nga xamante ne mooy gàddaay fas yéene seet si benn tout tànk boo xamante ne macha allah moom tamit comme ni ñu koy waxee ci ñëpp jàmbaar la di góorgóorlu ci xaside yi ñu ràññee ko ci loolu muy Seydina Omar Thioune moom lañ fekk fii gàddaay fas yéene yëgal ko bés bi sàkku teewaayam tamit ànd ak Serigne Moussa Seye waaye ñu ngi fekk benn jëwriñam bi nga xamante ne moom tamit ñu ngi ko fi fekk di ko nuyu bu baax di ko ziar Seydina Omar ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziar di la bàyyi nga nuyu ak ñi nga xamante ne ñu ngi lay seetaan. asalaamaaleykum su mbokk taalibe yi maa ngi leen ziar bu baax di ziar Baye Moussa mi ma kii fii daal mi ma dalal fekk si fii daal ko ziar bu baax kay di ko wax am na solo rek waaw am na solo rek noonu la rek jàppatoo Baye moom yoonu sëñ moom boo si toppee moom danga si xam ne dangay xam ne danga see topp rek waaw ndax sëñ bi amul tànki ginnaaw moom tànki kanam rek la am waaw. macha allah Seydina Omar ci kàddu yu am solo yooyu noonu sëñ Moussa ñu ngi lay nuyu yow tamit di la bàyyi nga nuyoo ak ñi nga xamante ne ñoom nga fekk si muy Seydina Omar ak seen waa kër. waaw salaamaaleykum ñu ngi leen nuyu baax di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay di leen ñaanal jàmm ak tawféex di ziar baax suñu Baye Jili ak Seydina Omar ak suñu cameraman bi sëñ Mara ak sëñ Mohamed sëñ Abo ñu ngi leen ziar bu baax di leen jox seen wàccuwaay. am na solo macha allah sëñ Moussa ba tey ñu nekk ci li nga xamante ne mooy wàccaayu anniversaire bi nga xamante ne mu ngi am le 30 janvier Seydina Omar dafa bokk ci tout tànk yi nga xamante ne tey parce que bu ñu nee tout tànk yëpp lañ ko tuddee sax képp kuy tout tànk te yëngu ci xasida yi ak fépp foo mën a nekk rek ci nga bokk waaye tey ñi nga xamante ni seet si nga leen pour yëgal leen bés bi Seydina Omar nga fekk si ko fii nii ci seen kër ñu lay bàyyi rek nga yëkkati ay kàddu yoo xamante ne moom nga koy wax jëm ci anniversaire bi. waaw xanaa di ko wax moo gën a góorgóorlu bu baax a baax di leen ko yëgal bu baax ngeen bàyyi sa xel bu baax di leen wax ne bis bi moom seen bis la loo leen si deful rek si yéen la ñu ngi leen koy bàyyiloo xel bu baax a baax a baax incha allahu rabbi. ayca Seydina Omar nga dégg Serigne Moussa li mu wax mu ne yéen ndaw na yéen tout tànk yi yëngu ci xasida yi yéen la tuddee li nga xamante ne mooy anniversaire bi mu koy amal le 30 janvier yow nga bokk ci ñi nga xamante ne tey tànn na la pour seet si la pour yëgal la bis bi ayca ban yëg-yëg nga am ci loolu. loolu moom dama si sant yàlla bu baax sant yàlla bu baax kay ndax sama benn mbokk taalibe moom am anniversaire am tuddee ko tout tànk yi loolu moom dañ siy sant yàlla bu baax kay di ko ñaanal rek yàlla may ko wér a gudd fan moom yàlla bàyyi ko fi lu yàgg kay waaw mu gën a góorgóorlu rek dina baax. ayca nga bokk ci ñu tuddee anniversaire bi ak nan nga xëy waajalee.
naa waajal moom topp répétition yi rek jàpp too bàyyi rek waaw. kon yaa ngi répété lu bees. ñu ngi taxale rek. taxale. waaw ñu ngi taxale rek. répétition yi fu mu toll ak ñi nga xamante ne ñoom ngay woo pour ñu ñëw ci li nga xamante ne mooy anniversaire bi. anniversaire bi naa woo quelque kii rek. waa daayira bi. waaw waa daayira bi. naa leen woo ñoom. quelques personnes rek. say xarit. samay xarit comme say am ñoom di suñu jàmm. Xaadim si la. waaw. kon daal yaa ngi woo ñëpp. waaw. nga nekk ci fi nga xamante ne mooy Miftahul Nasri du noonu la. kon comme ni nga ko waxee rek mu ngi ciy woo ñëpp waa daayira waa Miftahul Nasri ak mbokkam yëpp ñu ngi leen ciy woo waaye jëwriñ yow nga xamante ne yow lañ fi fekk nga bokk ak moom nekk ci li nga xamante ne yéen a bokk daayira bi ana yan kàddu nga yëkkati jëmale ko ci li nga xamante ne mooy suñu teewaay fii muy Seydina Omar bi nga xamante ne dafa bokk ci tout tànk yi ñu tuddee ba anniversaire bi sëñ Moussa Seye di ko amal le 30 janvier. maa ngi leen sant bu baax sëñ Omar moom ku jàmbaare la ku jàmbaare si daara ji dafa mel ni suñ kuréel gi sax ñi fa gën a nekk tout tànk si la bokk waaye ku jàmbaare la répétition bu amee ñi si ëpp Pastef si lay bokk day mel ne suñu jëwriñ suñ Baara Diop moo fi waroon teewe tey mais daa am ngant diwaan moo tax mujjeewu la ñëw moo tax maag sëñ Mouhamed mi nekk si ginnaaw fee ñu woo mu yabal ñu pour ñu ñëw teewee ko fii tey anniversaire moo xam naa ñun ñëpp waa daara ji yëpp dinañ leen ko wax pour ñu jéem faa teewee comme te ñun tout tànk lañ ko la ko tuddee ñu jéem faa teewee jéem see wax lu ak daal ñu ngi koy jaajëfal bu baax ñu ngi koy suivre si internet beeg affaire yooyu noonu liggéey bi ngeen siy def moom am na solo lool kay xam naa ñu ngi leen di suivre bu baax ay jàmbaar lañ moom ay tout tànk yu am solo lañ xanaa ñu leen di ñaanal rek ñu continuer si démarche bi ñu nekkee sëñ bi jàppale leen ñu mën a liggéeyal sëñ bi liñ si bëgg ba ñu am si lu wees seen jot ñu ngi leen jaajëfal bu baax sant nañ leen. jërëjëf jëwriñ ci kàddu yu am solo yooyu noonu comme ni nga ko waxee rek ñu ngi jaajëfal ñëpp ñi nga xamante ne ñu ngi topp Serigne Moussa Seye via Moussa Seye l'officiel di jaajëfal bu baax a baax tamit Baye Nomar tey nga xamante ne seet si gi ñu ko seet si macha allah teraanga yaatu na lool añ bi neex na lool macha allah xam naa caméraman yi ma àndal moom xaw nañu waree seen boppam di ziar bu baax a baax sëñ Lamine Thioune mi nga xamante ne moom mooy waajur moom tamit mu nekk nit koo xamante ne nit ku baax la macha allah nit ku am kóllëre ñu ngi koy ziar bu baax sëñ Lamine ayca Baye Moussa déggal Baye Omar dama lay bàyyi nga yëkkati xasida tuuti rek li nga xamante ne moom ngay woote xoolal boo neex rek boo sentir rek nga wootee ko pour nit ñëw mën a seetaan si Baye Omar ci anniversaire bi. ashkurullah zalwara bintifae bi kitabin zagal hida bintifae ashkurullah zalwara bintifae bi kitabin zagal hida bintifae lam yamil kalkali li khayri ilahi wali rabbi qawlin taxa wa samai lam yamil kalkali li khayri ilahi wali rabbi qawlin taxa wa samai. macha allah Seydina Omar ci xasida yu am solo yooyu nga xamante ni yëkkati na ko njàngu Pastef mi yàlla na suñu borom gën a wéral baat bi gën la sàmm yow tamit kàttan na la ba fépp foo xamante ne rek bëgg nga ko àgg ci xasida yi suñu borom taxawu la ba nga àgg fa ak sago ay suñu Moussa la ngay tàggatoo. waaw ñu ngi bëgg baax di kontaan bu baax a baax si seet si duñ ko seet si jàkkaarloo bi ndax amoon nañ yéene ji lool di ko ñaanal baax moom tamit yàlla bàyyi ko fi mu gudd fan ànd ak wér ak yokku barke Sëñ Tuubaa xasida yi nag mu gën see góorgóorlu bu baax li may soñ sama mbokk tout tànk yi moom laa koy soñ moom laay soñ sama bopp di leen ñaanal baax yàlla guddal seen fan barke Sëñ Tuubaa jërëjëf sëñ Moussa amin yàlla suñu borom nangu ñaan yëpp te boole leen ko Seydina Omar looy tàggatoo tey. Baye Moussa moom kii mbokk taalibe bu baax la kay bu baax la kay su ma koy seetaan moom sama xol day seddu guy di ko wax rek mu jàpp too Baye di ko ñaanal yàlla may ko wér a gudd fan jàpp si rek too Baye dina baax incha allah di jox ñëpp rendez-vous le 30 janvier incha allah kër sëñ Moussa Seye ñëpp teewee ko fa mi mag ak ndaw meer ak paa ñëpp ñu teewee ko fa waaw ñëpp nga fay teewee
macha allah Seydina Omar am na solo nee na mu ngi woo maire yeeg paa yi yëpp ñëw teewee ko xam naa nag du ñàkk ni daa ngeen ko mën a seetaan en direct ak circonstances yi nga xamante ne moo ñu tënk mais n'empêche dinañ def le tout ba fépp fooy mën a nekk rek mën a dund anniversaire bi comme si teew nga fa xam naa mën ngeen bàyyi xel bu soobee yàlla di ngeen ko mën a seetaan en direct amoon nañ mbégte bu baax a baax xam naa dañuy bàyyi sëñ Moussa léegi mu tàggatoo ak benn xasida seet yi nga xamante ne mooy Seydina Omar jëwriñ am nañ mbégte bu baax a baax di jaajëfal ñëpp ñi nga xamante ne ñoom la ñu àndaloon sëñ Abo sëñ Mara ñoom sëñ Mouhamed waa équipe technique bi yëpp ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ci liggéey bu am solo bi di leen jox rendez-vous ci yeneen jotaay incha allah ay ca Baye Moussa nga tàggatoo ak xasida biraasu man baarisani biraasu man yu baarisal muntaqiman baarisa man biraasu man baarisani biraasu man yu baarisul muntaqiman baarisa man iza talawtu min ilaahi jalba wa in saraftum bi ilaahi salaba li jaada bi tawkiid rabbi al ahad masjada li bi qul wallahu ahad macha allah sëñ Seydina Omar sëñ Moussa Seye Serigne Moussa Touré yaakaar naa ni lii annoncé na couleur bés bi ni mu nar a mel macha allah yàlla nañ suñu borom may kàttan fekkeek tal ba ñu àgg fa rek waaye yaakaar naa nar nañoo gis lu doy waar lu doy waar man damay wax ni déjà rek liñ naan neex na ba pare sax te commencé gul waaye rek c'est dommage que mënuñu woon fi boole Abdourahmane ak Serigne Khadim mi nga xam ne jot nañ fi jaar ndax sori gu ñu xaw a sori mais daa mel ni bu ñuy jàngee rek jàngaleel nañ leen mbokk yi yéen ñi topp ci Moussa Seye l'officiel ñu ngi leen di jaajëfal bu baax di am mbégte bu baax a baax nag tey dundee bés bi nii ak yéen yaakaar naa seen xol sedd na yéen ñëpp nii rek lay demee nii la nar a demee le 30 janvier incha allah rabbi tout tànk yi ñii rek ñoo teew waaye des na ñeneen ñoo xamante ne xëy na seenu ñàkk jàpp ne sax moo tax demuñu fa mais dinañ teew incha allah rabbi ca bis ba di leen jox rendez-vous le 30 incha allah yéen ñëpp ngeen mën ko seetaan en direct ci fépp fu ngeen mën a nekk rek dinañ mettre ay dispositions yoo xamante ne ku ci nekk ak fépp foo mën a nekk rek daa nga mën a am accès ci bés bi mën ko seetaan di leen jaajëfal bu baax di leen jox rendez-vous le 30 incha allah jërë ngeen jëf